abonneel ci DSTV Ndindy te bës cloche notification bi ndax lu ñu dugal nga mën koo am ci tàng-tàng bi. DSTV daal mbégteeg bànneex kase la. rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel seen vidéo Wakana TV ñu di leen ziar di leen ñaanal jàmm saa su nekk te di ko sàkku ci yéen rawatina tey bisu bi nga xam ne si lañ fàttalu jàmbaaru Serigne Touba Khadim Rasoul di Serigne Abdoul Khadir Mbacké di vendredi le 19 juin 2026 ñu nekk fii ci Touba Ndindy waaye nekk kër Serigne Khalil moom Cheikh Mouhamad Al Fadal kër soxna maam Boussa Mbacké maam Fati Mbacké ibnu Serigne Abdoul Khadir Mbacké moom mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Bara Mbacké ibnu Serigne Khalil Mbacké ñu nekkaat fii ci kër gu tedd gi di fi fàttali jàmbaaru Serigne Touba Khadim Rasoul di Serigne Abdoul Khadir Mbacké nga xam ne dafa niroog loolu Serigne Touba Cheikh Mouhamad Al Fadal ndax lay dal Serigne Fallou moo ko dal muy Mbacké ak Mbosoobe ndax Serigne Abdoul Khadir doomi Serigne Touba Khadim Rasoul la ak soxna Kandi Boussa Serigne Fallou doomi Serigne Touba Khadim Rasoul la ak soxna Awa Boussa ñu bokk benn waajur kon lay dal Serigne Fallou moo ko dal muy Mbacké ak Mbosoobe ñu koy fàttali ko fii tey ci Touba Ndindy ñu fekk fi doomam waaye rawatina sëtam di Serigne Bara Mbacké ñu di ko amale fii ci këram di ci ànd ak mbooleem taalibe yi ak mbooleem jullit yi gis nañ biir kër gi ni mu mel ci ay gan ci ay nit yu jugee ci ay barab yi fasantikoo ñëw màggal gi nga xam ne mooy màggalu Cheikh Abdoul Khadir ñu koy wax imam des imams kon ci biir kër Serigne Khalil moom Cheikh Mouhamad Al Fadal fi la ñuy amal màggal gi nga xam ne mooy màggalu Serigne Abdoul Khadir Mbacké rawatina nag seen bi ngeen si àndal muy Wakana TV kon tey daal ñu ngi ci biir kër Cheikh Mouhamad Al Fadal waaye ñu ngi biir kër Khadir Mbacké moom mi nga xam ne moom la ñu fàttaliku tey ci ñetti fan ci weeru tamxarit ci la gane woon jamono ñu di ko fàttalikuwaat tey fii ci Ndindy kon daal salaamaaleykum mbokk yi rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp kon ñu dugg ci biir kër gi rek dégteel leen lépp li nga xam ne am na fi rek ci biir bisub màggalu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ngeen ci ànd ak seen télé bu mag bi di Wakana TV DSTV Ndindy aussi. Allahu rabbul alamin lay tàmbalee man mat lamin julli ci xayril alamin tey tagg ngeen ji ilimaan Allahu rabbul alamin lay tàmbalee man mat lamin julli ci xayril alamin tey tagg ngeen ji ilimaan danaa fi junj ay mbiram lu néew nu tuut li ma ci xam xooma asakaam yàlla xamoon rek lu mu doon danaa la wax fonku sunnaam li tax mu doon ngeen ji imaam ak ni jëmam ni roog ju daam ak ni meloon ci alxuraan danaa la wax ci ay tukkeem danaa la wax ci ak ajam danaa la wax nit ko lëreem danaa la wax subaam ba ngoon Seex Abdu Xaadir sang bii laa bëgg a way man donga bii ndax xaaju kaw bu jëkk bee la am lu tuut lu dikkuloon ku mas ni jàkk nag ci moom sag jaaxle jeex Seex Jiili moom ku mas di tallal ay loxoom dootoo jógaat di sàkku ñaan ku toofi moom sa xel ni dal ngir ñépp daal lay bàyyi xel day daa di féexal yow sa xol laaj la ba laaj la say cosaan kooku diwa moo ana diw nga daa di jaaxle naa ko diw mu daal di lay gàggante yow leeral la nag loo xamuloon xam nga li tax mu doon imaam dafa bëggoon xayral anaam
sëñ bi ko fal xeera limaam danaa la wax nag kañ la woon bis bam ganee adduna moom fa la ñu naa Daarul Halim moom la wolof yi waaye ndaam Seex Abdurahmaan man fa woon muy ñetti fan ci utam xarit sëriñ bu mag bi ni bërit ni nañ ma wool sama xarit am naa fi gan gu doy kiimaan nañu ma wool Ceerno mu ñëw ma wax ko lool mosul la xew kenn fu dul fii Ceerno ñëw lii la ko yónni daa di ñaan danaa la yónni nga tudd gan gi sa yoon wi na gudd ngir loo dajeel duñ ko tudd yawmal xiyaam du gis safaan ku gane addinay ramu waxtu wu màggee di ramu nu xam ni gaynde daa yemu ba muy dikk la seddu woon moom bu newoon tey endo siin foo xam ni fii kenn du ko seen jar na ku ne jaay sa cosaan ba teg ko bët sàkku ci ñaan lii tax ku juddu seeti ko ku faatu it ñu wooyi ko Bamba ko wax nu topp ko ngir ku mu jullee nga dem jinaan kon nag bu nekkee fii fi nun dinu defal li gën ci nun nu war di sant yàlla nun mënoon na koo wàcce feneen wax nañ ni suusu ceer na aw bam koy tuddi nit ku faaw danañ la jéggal kon ku ñëw ci màggalam gi dem jinaan yow lu la raw ca ak dundam sàkku ko tey ca ak da doom ngir jëmm jee dem waaye ruum mi ngi ci leer yi tey di naan dem fekke woo Seex Jiili yow jaara ci yoon wi lem waaw mooy jaamu yàlla ak jëfu yiw kon fuñ ko seen daañ la fa seen yonen ba dem na ate at Seex Bamba feeñ ñi ko tërit di tagg rek noor ak nawet baraw bu seyri ak Xasaan Seex Abdu Xaadir dem na tey cey nag bu doon dund ba tey moom bu demee jëf yaa ngi fi tey royal ci jëf yi mu jëfoon xaaral ma wax la ay jikkoom ndax lee nga topp ay jikkoom sunna si kët daa ami góom ngir moo ko daa faj du keneen muhaamalatu naasi nag li mu ci def moom lépp a jag masul di sàkkal kenn dig masul di yéena nit safaan kër yëpp am fi moom daa mel ni diine moo ko moom daa mel ni daa yorub kusaam daa mel ni moo wuutu yonen moom amul ak kër genn dig ku ñëw mu may la du la dig diine ji tey ñàkk na ñëg lislaam ji ñàkk na mbalaan ni mu meloon ci sunna si bu doon dugub mooy suuna si doonu ci timba abba si daa mel ni got bi la yoroon sunna dafay ay xeeti xeet am ci yu tond am yu xóot am ci yu rëy am ci yu tuut Seex Jiili yépp la defoon danaa la jox menn misaal tabaski gi laa lay misaal sunna yi metti duñ ko laal sunna si koor moo jiitu woon Seex Jiili yow ma tarwiya daana ko woor arafa yii yépp na nga ba ko fa te naa damay roy man yonen ba nag lum saxaloon Seex Jiili def ca la manoon danaa ci lim lu tuuti man sunni yu dëgg nag la woon li nit ñi ñépp sàggane bayiwuma mag ak gone Seex Jiili moom fii la ma ne képp ku ronu asamaan mooy fonk ëddal bañ a wor moom lum la wax fayee ko bor moom lum la dig loola la nar lii rekk a tax mu néewi noon waxtu mbooloo may daje muy julli xiit mbaa ñu daje mooy jëkka teew ajuma ji kenn duy nan xaar ilimaan tabaski mbaa ak korite calaa ko gën dina wati kenn du ni moom laay negeti otoom bi moom ngay jëkke seen saa bu desee fukki minit mu ni gede na jege kat ngir weñ gi mën naa sikk kat wala mu paan yeexu doxiin randiw du randoo ci moom sey tey ku koy sàkkal moroom ci nii mu daa jaamoo boroom yaay dàq wër aw waraan ngir ñaari mbir yi ñoo fi am wama umiroo moo fi am wama xalaqtu ñaareelam Seex Jiili fii la ma ne woon ku ñi la moom su niyu la farata dañ koo jëllale ngir kenn du man ci naafila farata jenn mën a neen toogiin wa lépp sunna la waxtaan wa lépp sunna la xam naa ni jenn jëmm la ju kenn xamul woon lu mu doon julli ci mbooloo lim ci am masuma dégg ku ko am juróom fukk yu teg juróom lii lañu nekk ak moom waxoon ñaar fukki at ak ñett it la jiite mas la wuute kat
lu dul ba muy aj Màkka kët muy weeru aj woowale woon ak ñetti fan ya sun boroom waajal la jëmmam jooja moom la jiitewul julli juróom taxul mu faat ko benn yoon mësula faat waxtuy juróom ba nii mu wujjee sun boroom julli na ba mat sëkk moom ba yàlla woo ko xeliin dibéer ji nu ko mujj a gis taxul julleem ga genn des mënta taxaw ngir yoru tiis taxul farata jenn neen wéra di day yokku wéram fu mu toog ma ngay sàkkuy ngërëm jaamu ga dang ko daa yërëm du tay mbaa mu jàmbatoon te ni mu mel ci ak magam baat yenee wee ña ko xam nee nañu lii moo masa am sunnaam si moo leen ci mënoon fépp bu mas no du masa jib du nangu ab baat di fa jib nee na julit bu ne ci jub sa contrat nga si ñëwoon bu no du daanoo it jógal jàkka ja dal di cay jawal ko buur bi wooni la ñëwal nga naa ma àggale du yoon nee julit daa am ñetti xeet. kon la Serigne Moussa Ka waxoon ne mooy doomi Samsul wa Xamar mën nañ ko waxaat ci Serigne Abdoul Khadir Mbacké mu jant ak weer ko séq waaye nag Mbacké bu soobee duñ ko njar ndax li wolof di wax nag lu ñu njar rek mooy lu ñu rax kon pire la ci ñu nekkaat fii ci ëttub kër Serigne Khalil Mbacké moom Cheikh Modou Fadal ñu ñëwaat fekkaat fii suñu bàjjen bi di soxna maam Faty Mbacké ibnu Serigne Abdoul Khadir Mbacké bàjjen xanaa rek suñu jox la ay kàddu nuyoo ak i kàddu it sant ak kàddu yi njukkeel it rawatina ci bis bi nga xam ne sa bisu waajur la ñu ngi lay ziar baax soxna si. asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu te di siyaare problème ku ñëw ci bis bi rek mboolem loo xam ne Sëñ Tuubaa waxoon na ko ci bis bi rek bu ñëw rek yàlla na nga daj lool lépp damaa mënut a wax nag moo tax waaye sant ñëpp sant taalibe bi te bokk yëpp li ñaanal te ñaan daal wax Sëñ Tuubaa bi yàlla na ko sëñ bi daje rek moom defal la ci góor teew màggal gi yàlla defal la ci koy sa jot baax a baax da ngeen yëg ko yéen ñëpp sant nañ ñëpp nag dama mënut a wax moo tax de sant nañ ñëpp waaw. macha allah soxna moom Faty Mbacké ñu Serigne Abdoul Khadir Mbacké kon ñu ngi ko jaajëfalaat bu baax a baax ci kaddu yi nga xam ne ay kaddu soññare rek ci mbokki taalibe yi kon ñu bàyyi war xel bu baax a baax waaye rawatina nag bis bi nga xam ne dañ koy amal ki nga xam ne mooy jàmbaaru Serigne Touba Khadim Rasoul comme ni nga ko waxee nga xam ne keroog ba mu génnee jamono rek la commencé di ramb ndax keroog ba mu génnee jamono laataa ñu koy tuddal tànnal aw tur la Serigne Touba wax borom daaru ne ko yoon wi kat na nga ko diibal ndax diggante bi nga koy tànnalee aw tur ak di ñëw koo ci taseel wala ku la ci dab wala koo ci dab suñu borom jéggal na ko kon daa mel ne moom ba mu génnee jamono rek la commencé ay kawteewu moom Serigne Abdoul Khadir Mbacké muy imam des imams nga xam ne 1149 vendredi moom la fa fekke ginnaaw bi nga xam ne Serigne Abdoul xalaat jël na xalaafe gi mu jiite ci 1148 yi nga xam ne 11 la ci absenté muy fukk ak benn la ci absenté mooy yi nga xam ne wuute na ko ci ginnaaw bi mu demee Màkka ak yi ni mel kon ñu ngi la jaajëfalaat baax soxna si di ñaan mbooleem la nga xam ne rek teebale ci bis bi yal nañu ko suñu borom bi boole bi jaay Seydina Muhammad ñu ngi la jaajëfalaat bu baax di tubaat ci kàddu gi. aboneel ci DSTV Ndindy te bës cloche notification bi ndax lu ñu dugal nga mën koo am ci tàng-tàng bi DSTV daal mbégteeg bànneex kase la